mboolem jullit ñi ñu ñëw si xutba ñaareel bi. xutba saaniya lil jumaa. maam Mawlaay Cheikh Seydi Xaaji Malik nee na alhamdu xaaji cant lillaahi ñeel na yàlla allazi bur baax na laa yuusafu déet ñi koy melalee laa yuusafu déet ñiy melal bil kamaali sig mat xayruhu ku dul yàlla yàlla rek moo mat. moo tax am na yenn coow yu ñuy coow si réew mi jaru ko de ay mbind mag ñi dañ ko war a toppaat lu du jër te coow ba dafa indi ay problème ndax yàlla rek mooy ku mat. wala bil jalaali nee na caan ak màgg wal jamaal ak taar de ndax yuy ku jàng doo si débat. soo demee sérima maam si Omar mu ngi nekk ay nit yàlla yoo xam ne bindoon nañ ay téere ban demee ba mujj jamono danoo bindaat yeneen téere na nan folli téere yi njëkk ya la ko waral mooy téere yi njëkk ya danoo gis na maanaam xëy na am na la sa mangi loolu nag bindkat du si yenn saa yi loolu du mooy su moom mooy mu bind dara dem ba jëmmi jamono soppiwaat ko ndax yàlla rek moo mat. Sénégal nag daanaka neexut a waxee ndax xel yi ñoo feebar. wa ashadu maa ngi seedaan laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ilallah ku di yàlla waxdahu moom kese laa sharika de ñu koy bokkaale lahu di ko ñeel. wa ashadu maa ngi seedaan na muhammadan naka sayyidina muhammad abduhu jaamu yàlla la wa rasuluhu ndawam la de baasahu yàlla yónni na ko moom yónnent bi lil aalamiina ñeel mbindeef yi la yusra ngir mu feeñal moom yàlla fadluhu ngeneel yónnent bi wa addal ak maanam wala nga ne la yusra ngir yónnent bi feeñal fadluhu ngeneel yàlla wa addal ak maanam. shahaadata man seeda kaax na lam yan sa fàttewul shahaada seeda qabliya la njëkk mooy ba yàlla waxee alastu bi rabbikum fa kaana mu nekk moom jaam boobu de fa kaana mu nekk moom jaam bi di am maziya ngeneel min jumlatil aayisina tukkee si mboolem yaa xam ne daf naka laq min rabbihim tukkee si boromam. salla yàlla na julli allahu yàlla alayhi si yonent bi wala itra ak famim at tahira ñi aji laab wa saxaaba ak i saxaabam al anjum ñey biddew ak zahiri ñi maanaam biddew yi aji leer. salaatan julli gaa xam ne te taaqabu def na fuglu wante taaquba duhur fuglu wante ak jamono yu di mu baaji saxal biha si julli ga alayna suñun sitra saatiram yu di mu baaji saxal biha dañuy ñeel alayna suñun sitrawu saatiram mawlaana suñu borom an nazir yàlla maa xam ne mooy buur ba aji dimbala jaam yi. ayyuhan naas yéen nit ñi iyaakum maa leen wattandiku la wattaqaalu fu wute waxtasimu na ngeen ngoy bi xablillahi si buum suñu borom watta aaluf ni ngeen tàppoo wattaqaalu fu wute maa halaka alagutoon man ñaa xam na xablakum jiitu woon neen leen fi ilaa bi lu si wute wa bihi si wute sax nee na yaudana danañu mat addahru jamono bi naa bihi si sellam si wute sax si la Sénégal chaque jour ñuy coow si affaire tarixaak di wax na nangam ak su ko defee ñuy tuddee doomu soxna yi nekk si télé yi di débat di xeex affaire politiciens yi nga xam ne àddina rek li ñu xëccee. wa fil xadis yenent bi dana laa tadxulu du ngeen dugg janna xataa tuminu ba te ngeen gëmee wala tuminu du ngeen gëm xataa taxaabu ba te ngeen soppante xataa tata xaabu la woon ñu daal di xasaf benn taaba. xaala wax na taala suñu borom waxtasimu ngooy leen bi xablillahi si buum yàlla jamian boo dem seen wala tafaraqu bu leen teqali ko wala taxaqaqu nee na déet ngeen di dëggal nag mooy si diine xayri zalika maanaam pour ñu nekk benn si yooyu ma wax bi diine si diine ji lu dul ñu jaar si diine rek. wa sublul xaafiya nee na yoonu jàmm al yawma tey laa tuslaku duñ si soobu ilaa bil maqaal lu dul si wax nit ñi daan naan nañ ñaan jàmm sa géem mi nii duñ wax jàmm. wala yasaalu du dañ lisaanul xaal suñu làmmiñu mela yu kasibuna dañuy fen loo de bëri na kuy wax te fekk la ngay wax yow sa bopp xam nga ne amut. fama lanaa dédd ñi ñeel ilaa ayunun maanaa lu dul ay bët naasare aju xool ba di yaa xam ne laa tubsir duñ gis dëgg wa xulubuna xol yaa xam ne xaas yi aju wow la laa tufakkir xol yaa xam ne duñ xalaat. fama ashada amul lu gën a tar samamal aadaan taxul noppi laa na raha ina naka tayle yi xad xali xad wel na ndeysaan sëriñ bu baax woon moo ko daan firee noonu mooy tëj na rek tëj nañ ko inda seytaan fa seytaane wa taqisu na ngeen jàppee seytaan aduwan muy noonu kama xaala jalla wa ala
comme ni ko yàlla waxee te mu kawe aluwan ak ku kawe najaana allahu yàlla nañu yàlla musal wa iyaakum ak yéen min kaydi tukkee si pexem seytaane wa amana yàlla nañu yàlla wa amana te mu matale ñu moom yàlla si yiwam wa saairal muslimin ak mboolem jullit ñi bi xayri si yiw wa radiyallahu taala yàlla na yàlla gërëm anis saxaaba walib saxaaba yi ajmaay ne mboolem seen wa man akaax na ihtada def na gindew ko bi hadiyim si yoonu saxaaba yi ilaa yawmi diin maam Cheikh Seydi Hadji Malick mu ngi ñaanal ñëpp nag nee na allahuma yow yàlla umma yàlla nga matale bi salaa isig yiw wa tawfiq ak ndimbal raxaayal muslimina sàmm jullit ñi wa ru'aatum ak seen way sàmm yàlla nga leen sàmm wa umaraahum ak seeni buur wa wulaatahum ak seeni way méngoo wa xukamaahum ak seeni attekat wa xudaatahum ak seeni attekat wa ulama ak seeni borom xam-xam wa hudaatahum ak seeni gindikat yàlla nga sàmm ñëpp wa kathir yàlla nga bëril ansaarahum seen ndimbal wax mi ngay wax mi baat boobu moom war mi boobu wax mi rek la wax mi yàlla nga aar awsatahum seeni way làqu wax lii yàlla nga kawel manaarahum seeni sóoral mooy seen màndarga diine wa amin yàlla nga wóoruloo sublahum seen yoon wa arxis yàlla nga yombal asxaarahum seeni prix njaay yi amin yaa rabbi Sénégal moom fi mu toll moom daanaka yu bëree bëri prix yi yokk na xam nga café bi kaas bu doon jar fukki dërëm bu demee bay jar 100 francs xam nga ne musiba am na yàlla nañu yàlla yërëm xeet li ñu allahumma yow suñu waram salli yàlla nga julli ala muhammadin sayyidina muhammad wa ala ali muhammadin ak waa kër yonent bi salaay salaam wa anil yàlla nga amal man salaaka julli alayhi sa yonent bi shafaatan ak rammu de allahumma yow yàlla salli yàlla nga julli ala muhammadin sayyidina muhammad wala ali muhammadin ak waa kër yonent bu anir yàlla nga leeral wàcc aman kanam kaa xam ne asna tàgg na alayhi si yonent bi fil xiyaama ëllëg bi si penji de barakallahu yàlla na yàlla barke lana du ñu ñeel walakum ak yéen fil quraanil azim wa nafaana mu jëriñ wa iyaakum ak yéen bil ayaati si aaya alquraan wa zikril hakim ak alquraanam ji nga xam ne ma aji tedd wa astaghfirullah lii maa ngi sàkkoo jégalu yàlla walakum ak yéen wali saa'iril muslimin ak mboolem jullit ñi yaxfirullahu yàlla na yàlla jéggal lanaa du ñiñal walakum ak yéen kon nag yàlla nañ ko yàlla defal muy barke ak sutura lu si leer si kàttanu yàlla la lu si leerul si man la yàlla ñuy yàlla fecc suñu làmmiñ te defal ñu xabul ak ijaab